alhamdulillah bokki jullit yi ñooy déglu ci àdduna bi yëpp ñu ngi gërëm xale bi tudd Baye Cissé Lamine ndax lii ci xilaatam la ci itteem la moom moo ñëw ne ma comme weeru koor nga ñu daan defal waxtaan muy jëriñ torop ren nag yàlla dikkee na mbir moo xam ne loola mënut a am ci tëralin boobu nag ñun dañ bëggoon nga seet benn heure boo xam ne bu jotee loo ñuy may ci ay minutes ñu indi jumtuwaay boo xam ne jumtuwaay bi dana mën a jël nga waxal ñu ci weeru koor ñu tas ko ci adduna bi yëpp ñu déglu ko su ko defee kon fasuñ jotaay pour waxtaan waaye nag waxtaan nañ waxtaan moom kontu ci rek na mbooloo mi daje na tasaaroo nit ñi déglu ko ak nu mën a demee rek loolu la ma kontaan ci moom torop gune buy sant mag ma de ko defa fekk gune ga jub googu mu jub moo tax bi ma santee ma nangu ak it lii roy yonent bi ci la bokk yonent bi tasaare na xam-xam saaba yi jël ko ci ñetti xanam wax saaba yi déglu waaye duñ andi téere duñ andi tabla duñ bind ci tabla def ñu gis dalde jël jëf ja garde ko bu jëf jotee ñu jëfee ko jikko ñu jël ko meloo ko bu jotee yett yi ci la jàngale waxtaan nag dafay am njëriñ lool ndax alquran tuddee nañ ko waxtaan benn yoon xam-xam yi dikkee ci yonent bi ñaar la hadisu qudsi yi yonent ko wax ne jëlee na ko ci boromam ak hadisu nubuwi yonent garanti ko alquran garanti ko ne in huwa illaa wahyun yuuhaa waaye la lu mën a am saaba yëpp boromi xam-xam lañ doon te rawante nañ ndax da ngay gis ñu ne ñii benn hadis lañ jàngale ñii ñett ñii junne ñii nangam waaye ñoom ñëpp jàngee wuñ ko ci tabla jàngee wuñ ko ci téere jàngee wuñ ko ci këyit yonent wax rek ñu déglu kon ci loolu nag ci lañ nar a dugg incha allah waxoon nañ keroog ci weeru koor tey dërsu biñ nar a jàngale mooy weeru koor ay point la point bu njëkk bi mooy lan mooy xam ñu mën a wax ne suba la koor lan mooy am ñu mën a wax ne suba la julli boobu dañ ci waxtaan tey buñ demee ba ñu ne nag point boobu taxawal na dañu war a oor wala dañu war a julli nan lañ koy koor gi nan lañ koy doxalee éene ji ndax dañ éene jar na éene wala jarut éene loolu point yooyu ci la ñuy waxtaane ak nag weeru koor mooy lan koor giñ maanaam weeru koor maqaama la koor mooy oto bañ caay demee wala avion bañ caay demee waru waaye ba ñuy sukkandiku àgg ci ramadana kooku lañ tuddee siyaam loolu lañ bëgg a waxtaane incha allah bi ma ko xale bi waxee ma ne ko nangul naa la ko waaye nag man aw ma jot kon par ñetti fan la te masilan tey buñ ko defee tey altine ñu ngi koy war a defaat ajjuma ci ngoonaat incha allahu ci loolu nag weer wi buñ ko séenoo ñu ne feeñ na balaa ñooy nangu bay oor ci ngërum imaamu Maalik balaa ñooy nangu ci ngërum imaamu Maalik dafay fekk mu am ñaari seede ñaar te ñaar ñi it góor la ñuy dox wala benn góor ak ñaari jigéen te dañuy maandu sartaluñ foofu sax nañ am xam-xam waaye nañ maandu rek nga gis jikko ni ko yàlla fooralee su ko defee su fekk Malick nee na loolu ci la ñuy mën a sukkandiku ne suba la ñuy xoor mais Abu Hanifa Saafi yu ne buy ci koor gi benn seede ñoom ñëpp ku ne andi na hadis benn seede man na waaye buy ci korite nag ñaari seede yu maandu rek kon ñoom ñaar dëppoo nañ ci korite na nay ñaari seede yu maandu ci xoor gi nag ci la Malick waxee ne nay ñaar Saafi yu ne nay benn ci maandu moo tax ba kon ñu toog rek ne Tamba am nañu ko fa gis Kédougou am nañu ko fa gis li gënoon a rafet mooy ñu toppatoo ña ko fa gis ñan la ndax diina saf na leen
buñ ne ilimaan jaa ko wax do ilimaan taxuta am maandu do borom xam-xam taxuta am maandu point la bu jëf fi ci biir l'islam buñ ne maandu nag mooy yett yi doo tooñ nit ci deram doo tooñ nit ci njabootam doo tooñ nit ci xalalam lii su amee rek bon yow boole bu ñuy woo ñu maandu ña ni ko téere yi tënkee mooy mboolem liñ tuddee bakkaatu yu mag yi doo ci def benn yi nga xam ne yu ndaw yi la yaa ngi cay moytandiku la nga man njaaloo bakkaat bu mag la xam ne waa ji du ko def mukk jigéen romb la ngay xilaat ci moom xilaat yoo xam ne bëgg lu mu génn bakkaat bu ndaw la kon nag ñu ne ki nga xam ne bakkaat yu mag yi du ci def benn bakkaat yu ndaw yi daf cee moytandiku kooku moo de ki maandu ku mel noonu nag du fen du jaxase du xas jullit kooku mooy ak yeccales yëpp kooku mooy ki maandu suñ amee ci loolu nag ñaar donte jànguñ suñ ne weeru feeñ na Malick ne kon nag nañ xoor suñ ne weeru feeñ na ci xorite Malick ne kon nag nañ ori safe itam d'accord na ci loolu kon wax naa la lay tax ñu war a sukkandiku ne nañ oor suba wala nañ julli suba ñu indi hadis ñu ne yonent bi moo wax ne ci Malick ne ñaari seede bu leen ko bu amee ñaari seede yoo gis weer wi oor leen mu dellu waxati ne soo moo li ru'yatihi foor leen pour gis weer bu ngeen gisee weer wi tagg leen bu ngeen ko gisee kon nag gis gi ñu ngi ko tënk ci ñaar ñooñ ma wax la ca la ñuy mën a sukkandiku waaye rek tund sàngam gis nañ ko te lu ñu ñi ko gis ñan la bu baaxee it gën a lut lislaam kon loolu mooy maqaam bi yonent ne koor mooy bés ba nit ña koor bésu koor bésu dagg mooy bés ba nit ña dagg loolu dana ñëw si ci kanam ñu leeral ko incha allah kon ci loolu ñu ne asaafi fi ne sukkandiku ne benn addis man na Malick wax naa la fam sukkandiku benn waay dafa ñëw ci yonent bi kaw dikk ne ko man gis naa weer wi yonent ne ko ndax gëm nga ne yàlla ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah est-ce que seede googu gëm nga ko mu ne ko waaw mu ne ko gëm nga ne man yonent bi yàlla laa mu ne ko waaw mu ne Bilaal yéebaane nit ñi bu suba nañ koor kon ko kenn la te ba mu waxee rek yonent dafa foofu la saafi yi sukkandiku ne bu fekkee ci koor la benn seede bu dikkee rek man na li taxit Malick teg ci itam beneen mu ne mbooloo mu bëri buñ dajee wax ne weeru feeñ na ndax dafa jàpp ne mbooloo bu bëree du ñàkk ñaar ñu ca maandu su boobaa looloo tax mu wax loolu kon loolu mooy ñaari waaw weer woowu nag bu feeñee ndax man na ñu ne weer wi réew sàngam gis na ko àdduna yëpp or ca wax jooja ñii ne man na tamaaman ci lu benn sarta ndax yonent fa ne soomoo li ru'yatihi ut ci ku ne gisal ko boppam kon ñu la ko gisal rek te maandu sañ ngay sukkandiku ci seen gis googa dal di dem or comme ñooñu ñoom dañoo mën na ci lu benn tënk ñii ne mën na ci tënk mooy su fekkee ne réew yi bokk fu ñuy fenkee jant nga xam ne ci misaal 7h00 bala am 30 réew yi si yëpp kenn ku ne ñu gis jant bi kon ku ci gis jant wa rek ña ci des mën nañ ku ci gis weer wa réew mu ci gis weer wa ci gis bu ñu wax ci gannaaw ña ci des mën nañ cay sukkandiku or waaye su fekkee ne bokkuñ fu ñuy fenkee jant kon kenn ku nekk gis ak boppam maanaam ay doomam gis ko ca la mën a sukkandiku julli waaye doomi beneen réew buñ ko gisee mënoo cay sukkandiku julli xam ko ne nag ak lu mën a xew daal réew mu ne nañ julli ci seen gis ak bopp buñ sukkandiku ci beneen réew mu ne nañ oor ci seen gis ak bopp waaye buñ sukkandiku ñëwit ñu sukkandiku ko ci Kuraybu dañ ko yónni saam ba mu demee weeru koor fekk ka fa mu xoor bi mu ñibbisee Madina Abdullah ibn Abbas ne ko yow gisoon ngeen weer bokk nga ci gis weer foofu mu ne ko waaw mu ne ko yow gis nga yow sa bopp mu ne ko man gis naa ko Maawee gis na ko nit ñi ñëpp ñu bëri gis nañ ko oor nañ Maawee oor nañ kañ ngeen ko gis
guddik ajjuma mooy liñ tëddee ñun guddik alxames ba sedd ajjuma ma Abdoulaye ibn Abbas ne ko ñun nag guddik samedi lañ ko gis mooy ajjuma bu jant bi sooyee guddi googu duñ dëñ nag ñun de or lu mooy ñu gisal ko mu ne ko doo sukkandiku ci gis ak Muawiya mu ne ko déedéet loolu la ñu digal kon Saam réewum la spécial Hijaz réew la kon Abdoulaye ibn Abbas daf ko bëgg a wax ne ko bokkuñu réew kon waruñu mën a bokk gis-gis ba mën a julli kon ñooñu noonu la borom xam-xam yi nag suñ uutee yow bul enu bàkkaarab ñi ne borom yow moomu la diina ci dénkuñ la ko kon ko cay yàq sa yoon newut ci qu anfusakum wa ahlikum naaran aaral sa bopp ak sa njaboot ak bopp en lu buñ ko waxee mooy sa doom sa soxna ki dikk ne la yaa ma doy suma digganteeg yàlla def naa la sëriñ kooku mooy ahlu ñooñ ñooy nag la yàlla wax ne booy feketal feketal ko ñooñ ña ca des nga noppi ci seeni problème kon borom xam-xam yi buñ uutee ixtilaaf ummati rahma wuuteeg sama xeet wi yërmande la bu la likkati rek demal ca booba ndem nag jublu xula ci noflaayoo ko noosee ko xasee ko keneen ndem jublu ci loolu yonent nee na man xalada aliman faqat salim képp ku roy ab borom xam-xam maanaam masala bii nga def daal jëf ji nga jëf suñu la lu tax nga mën a wax ne borom xam-xam sàngam laa déggoon te muy dëgg téere sàngam laa gisoon te muy dëgg yow wàcc nga tëral téere ba ak ka wax ja ñooy am problème ëllëg waaye yow wàcc nga comme noonu la nag kenn ku nekk la ko doy ka fa ko doy te ni yàlla defee ñam yi kii ñam yi neex na ko kële ñam wala naqadi na ko kële it wala neex kii meññeet wi neex na ko kële noonu la defee xol yi it kenn ku nekk ak ka gën a doy su ko defee bon nag nga bàyyi nit ñi rek borom baqa lislaam di nekk ñu de ko xaw ndeg yàlla lislaam yàgg naay wëcc masala ki nga topp dem jëfee kenn ibnul asras benn borom xam-xam la woon dafa buur dafa dàqe woon ndaw pour bëgg koy rey mu daw dugg këram mu làq ko ndaw yi dikk ne ko ana waa ji jaar mu ne jaaru fi ñu ne ko ñun fii lañ ko gëj a gisee mu ne newut suma kër ñu ne ko giiñal ne su fekkee mi ngi fi fase nga sa jabar ñetti yoon mu giiñ ne su fekkee ne mi ngi fi fase naa suma jabar ñetti yoon ndaw yi jàpp ne làq nit ki du ko jaral ñàkk jabaram ñu dem léegi nag ndaw bañ demee ba dem ndaw la génn mu xoo jabaram ne ko man nag def naa loo xam ne ngir mi ma ne ngirum Maalik fa ne ku ko def ñàkk nga sa jabar parce que bi ma ko yaa ngi fi waaye xaaral ma dem Xayrawaan daa fekk benn borom xam-xam ma laaj ko borom xam-xam yi ba yàlla de doo ba lislaam ba ñuy topp lislaam ngir yàlla dañ daan doy loo xante loo xamut nangu nga ne xam na keneen ko ko xam soo ca àggee nga dem laaji ko kooka waaye foog ne yow rek yaa xam foog ne li nga xam rek mooy dëgg loolu jikko yahood la yahood yi ñoom ñoo wax ne waxalat yahuudu laysat nasara ala sayin waxalat nasara laysat yahuudu ala sayin yahood yi ne nañ liñ ne mooy dara la keneen ne du dara nasaraan yi ne liñ ne mooy dara la keneen ne du dara yàlla ne kazalika qaala llaziina laa ya'lamuuna misla qawlihim ñi xamut suma tëddalinu suma diina ji moom lañ mel ka masala boo jàpp rek da ngay jàpp ne mooy dëgg ka ca nekkut ci dara loolu moo fees tey lu bëri ci affaire bi kon Ibn Asrar dem laaj ko Bahlool ne ko ngirum Maalik de fa ne du taa ko jël te lii ma wax la boo demee ci jaami ahkaamil Quraan ci suuratu Naxli da nga ko fekk xisa bii ma nettali la ba mu demee mu ne ko Maalik nee na sa jabar araam na la mu ne ko loolu ba ko Maalik ay tëddal maa ngi fa mu ne ko kon nag li ngay laaj ndax beneen borom xam-xam wax na ko wala mu ne ko buy loolu Hasan Basri yu nee na képp ku ko wax ne xettali nit sa jabar du façon da ngay dëkk jëflante moom mu ne ko mbaala yi dem ci jàmm ak jàmm mu ñëw ne ko jabar ji gis nañ makkal masala bu ñu likkati daale ñu continuer seen ab sëy kon kooku wàcc na ngiram ci mas dik bu toppoon ngir ma la rek ci ngiram naan li Maalik ga ko wax mënumaa kii fay ñàkk jabar te wóorul jabar yomb na comme dit waaye bi nga xamee ne nag moom lu ko liggéey la bëgg dem na jëli kër Abu Yusufa mooy ki sos ci Abu Hanifa tigi mooy wàcc na seen ngir fekk si ngirum Maalik
ci lëj boo xam ne su ko defatoon day am jafe-jafe parce que dafa dikk cib dëkk jumaa jot ñu ne ko yaay jiite bi mu dikkee sangu nag ci ndox moo xam ne teen biñ ko rootee janax daf ca dee mu sangu ca jàpp jiite jumaa ji bi mu sëlmalee ñu ne ko sëñ bi yow nag ndox mi nga sangoo ab teen biñ ko rootee janax fa ca dee mu ne wax ngeen affaire te ñoom seen ngir li ñu àtte mooy ndox daal bu ci sobee na toq xamul bëri na amul tuuti na mën a tudda laab kon fi ne su bëggoon a topp seen ngir mi coono dana am ndax dana dem wuti beneen ndox balaa di ko sangu nit ñi tasaaroo ñooñu ñu mënu leen a dajare mu ne kon nag nañ sukkandiku ci ngirum Maalik mi wax ne ndox bu nekkee ñaari bërigo ma su boobaa sobe mën a tut koy yàq comme teen bi la nag ëpp na ñaari bërigo kon xam nga kooku sukkandiku na ci masala bi kon kii naan weer réew ma le man na gis nañ ko nañ julli kii na duñ julli kenn ku nekk bàyyi ko ca la ko doy yow moom moo diina ji dénkuñ la ko bal ci xaste bal ci jëw xenu ci bàkkaat ba pare teru tere la waa jabam def la mooy def yow mënoo koy teree sukkandiku fa sukkandiku kon kenn ku ne li ko yàlla gëmloo na sukkandiku ca loola kon loolu mooy wax naa la bon gis gu weer bi lu ci des mooy xëy na ñetti wax ñoo ci am Malik nee na éy ne ma mantu ñàkk ci koor Saafi éyu nee na éy ne mantu ñàkk ci koor te guddi lañ koy def bon ci comme ñoom seen wax soo xëynewut ba fa yar xar da nga oor waaye bés boobu da nga koy fay rawatina soo xëynewut ba bëccëg loolu la imaam ñuy wax Abu Hanifa ne xëy naa bëccëg man na Safru ak Mujaahid ak Hatta ibn Abi Rabah ñu ne jarut xëy na ñett yooyu la waat ci xëy na ji kon nag su fekkee loolu la yow soo ko fàttee wala négliger ko ba fajar xotti bët set bul jàpp ne sa koor yàqu na dama naan ak Abu Hanifa mi ne xëy na bëccëg man na su boobaa sa koor du yàqu moo gën nga ànd ak Malik jàpp ne sa koor yàqu na man laay fay bés bi mu indi la jafe-jafe rawatina nag soo àndee ak Safroog ñun ñu waxoon nga xam ne ñoom fa ñu wax ne xëy na amut kon Malik fa mu sukkandiku ak Saafi yi ne fokk nga xëy ne te guddi laay doo itam yonent bi dafa wax ne te ndey Hafsa moo solo addis boobu yonent wax ne ku fanaanoo wut xëy ne ci guddi gi xamoo koor moom foofu la sukkandiku ba ne kon xëy ne moom foog mu am te itam ci guddi rek laay am Abu Hanifa fi mu sukkandiku mooy benn bisu tam xaret yow mu asora bi mooy buñ reer yi ci suba ga yonent dalde yébaane ne tey la tam xaret léegi foor gi du farata ci yéen yàlla defut ko muy farata ci yéen man nag maa ngi xoor kum fekkoon nga xoor continuer kum fekkutoon nga xoor itam te bëgg a xoor continuer sa koor foofu ci bëccëg kon kay kooku bëccëg lay yéene Abu Hanifa foofu la sukkandiku ba ne waaye daal li ma la wax su fekkee nga ko fàtte wala naxasaay bu la kenn nangul yàqala sa koor gi naan comme yéene wu la demal ànd ak Abu Hanifa rek sa koor gi baax su fekkee nag ngirum Maalik nga defal sa itte rek guddi gu jot nga éene fekkee ngirum Saafi éyu la guddi gu jot nga éene kon loolu mooy maqaama bi loolu ñaari point yooyu laa leen ci bëggoon a jàngal ci koor gi ndax itam nit ñi yàlla doomu aadama yàllaa ko bindee yomba sonn surtout weeru koor doomu aadama yàllaa ko bindee su dërsu bi guddee ba ëpp man na am duñ ko mën a jàpp nañ ko war a jàppee te nag mu jëriñ rek lañ bëgg lekk moom bu tuuti baa bu baaba na dëppoog yow te ne ci sa biir bi may la kàttan rek waaye lu mu neex te foor boo ko waccoo xamatul njëriñ ci yow kon nag masala it na nga ko mën a jël bu jëf jotee nga xam noo koy jëfee noonu la kon nag wax nañ leen fan kañ la ñuy xoor lu koy waral wax nañ leen éene ji léegi nag siyaam ramadaana mooy gëlu safara boo xam ne xamut lu ko të loo ci dugal mu def ko safara ci saa loolu mooy ramadaana luñ caay demee mooy siyaam koor mooy lan mooy jàpp arab ba nee na xayrun saa imun wa xayru saa imatin yaa fas ña ngay ngexel yaa fas ngexeluñ kon ñàkkaa ngexel la tuddee koor kon nag nga ba lekk ba naan ba sëy kañ bu fajar xottee fajar googu xotti nag ay dégare la daañu wax salaatu xayru mina nawmi te du tere nga mën a xëtt te lii ma wax la boo demee ci téere bi tudd bi al bidaaya wa nihaaya da nga ko fa fekk
benn saa Usayfata ibn Yamaani nee na bés dikkal na yonent ci gannaaw buñ jullee fajar fekk mi ñi ngi xëdd mu ne man su ma neexoon ma ne bëccëg la parce que bët seet na ràññ cang xanaa kay jant bi moo génn gutoon kon nag su fekkee yow nga biddanti dégg jàkka jëlee ngay salaatu xayru mina nawmi xam ne jàkka joo noddagul parce que bokkuñ fu ñuy jullee kee ngeen nodd 6 heures moyen fukki minutes kii de salaatu 6 heures moyen fanweeri minutes kii de salaatu ba mu jeex nga yeewu yow déglu kon ne gannaaw jàkka jëlee salaatu daal mën naa sukkandiku ci hadiisa Usayfatu bi yonent nekkoon yonent waxoon na beneen saaba ne ko suñ ne salaatu xayru mina nawmi fekk lekk gaa ngi taajee faj ci sa soxla door a dem julli ji door a koor kon bu boobaa foofu la commencé mi ngi em ci bu jant bi soxee kon xëdd ngoog ci njël nga koy def nu mu gën a yéexee moo gën a lislaam nga gaawee ko kon lekk gàngoog kii bàngoog xoor gàngoog nga bàyyi lépp luñ la xaye bàyyi xaale nag yi nga koor mooy la daganoon lañ la xaye ndikke daganoon na la ñu la tey nag bët seet na bu ko def xañ daganoon na la njogonal daganoon na la te dëgg sa jabar daganoon na la ci bëccëg kon lañ la daganaloon loola lañ la aaye ne la nag tey dañoo bëgg nga def ko jaamu yàlla waaye yeñ xaraamoon yooye ñoom fa gën a xaraam jëw fen lekkala li jàmbur yi demee noonu na weeru koor day tax ñu fooral soo defee loo bon ci weeru koor bakkaar ba dafay dal di foor yonent bi nee na koor yooyu nag nga def moo laa yóbbu ci ramadaana maanaam ramadaana ma xamal la boo xam ne boo ci àggee sa bakkaar yoo ndaw sa bakkaar yoo rëy tout bakkaar yi wax bakkaar ñetti xaaj la bakkaaru cër bakkaaru xol fay noo aasimun qalboo bakkaaru xel wa in tubduu maa fi anfusikum aw tuxfuuhu yuhaasibkum bihi laahu fa yaxfir liman yashaa wa yu'adhibu seen xel yi li ngeen cey corom-coromee di ko xelaat te nangu leen kenn diggu ko ndeg ñaaw gum ñaaw danaa ko topp ak yéen su ma ko toppee ba mu sës résultat bi génn may la yow yaa daan xelaat lii nga ne waaw su ma neexee ne la baal naa la su ma neexee bugga la kon bakkaar ñetti xaaj yooyu la bakkaari cër bakkaari xol bakkaari xel bakkaari xol mooy rëy yéem sa bopp xeeb nit ñi naw sa bopp loolu mooy bakkaari xol yooyu yëpp nag boo xàggee ci ramadaana dafay far ñu jéggal la ko mu jeex te dafay yóbbaale feeg ba weeru koor way del see diwee nit loo fi def ñu jéggal la ko loolu nag si sëw mu gi mooy tax nga moo la koy may maanaam bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy bàyyi jëw bàyyi fen bàyyi demee noonu mooy tax nga mën a àgg foofu kon loolu mooy sëw mu bu ñu demee ci sufiyanke gi nag sufiyanke mooy xam-xam bi nga xam ne dafay dugg ci xol ne xaraf yi da duggee ci biir portable bi effacé message bi ñu la indi woon ba dara neexatut fa sufiyanke itam dafa am point yoo xam ne su duggee ci sa xol dafay far bàkkaar yi demee noonu dafay far rëy dafay far xiim sa bopp dafay far xañaan dafay far xeeb nit ñi yooyu yëpp daf koy far loolu mooy sufiyanke si nga nit ñi suñ si adduna gëm nañ ko waaye diina yàlla ji lañ des a gëm mooy ABC xarafam yooyu docteur yaa ngi ci ay liggéeyee noo xam ne tribunal ya xamuñ ko tribunal yaa ngi ci ay liggéeyee loo xam ne docteur ya xamuñ ko te ñoom ñëpp ABC gi ñoo ko bokk kon nag naka noonu nag xarafi alquran yi masala yi kenn ku nekk rek mën na cee génne loo xam ne ba xam na ku ko war a mën a jëriñoo suñ déggoon loolu rek kon kontoor bi dafay dal noppi waaye dama lay wax ne la foo fekk weddi kat ñaari jàngoro benn nekk ci moom xamut xam-xam fay oote ne am na xam-xam waaye moom amut xam-xam wala am na xam-xam waaye xol ba faqat ndax néeg boo xam ne 3 mètre la mënoo cee denc ci bagage ak 10 mètre su boobaa képp koo xam ne sa xol bi faqat yow doo attan nit ñi lu nit am nga añaanee ko di ko weddi di ko goroojal fekk yow yaa de ki feebar fi qulubi maradun fasaaduma laahu maradan kon sufiyanke gi mooy nga ba yow itam nit mbindeef nga nekk ci biir mbindeef li leen njëkk mooy xilaal bi teerute loolu maanaam péyëb yàlla bi foo xamee leer laahu nooru samaawaati wal ardi masul nóor yi leer ak péy boobu nag nekk ci biir mbindeef yi walaahu maakum ayna maa kuntum kon moo tax leer gi weeru bu teroo mi nga ànd ak lëndëm ak jaww ji yëpp su ko defee nag jës bu googu nekk ci yow nag loolu mooy xilaal gi su boobaa mbindeef yi des ci sa xol bi mooy lëndëm gi
ku kan moo koy gis maanaam faman sayida minkum sahra falyasumhu ku gis ko weer wi oral mooy ndax yow yaa koy sa xol bi ak sa xel mi ñooy ànd gis leer goo nga man cee jógee ko nag ànd ak aarifine billaahi ci seen maqaama yi wala su ñaar dikkee waxal la ñu àgg ci yàlla waxal la ba sa xel mi xaw a d'accord loola man nga cee sukkandiku da ànd ak ñoom ba ngay dëgëree maanaam nit kuy jéem dox fañee ngëp ci loxali de ko teete keroog bu mu tànk yi dëgëree kenn dootu ko woo kon ki ne fokk nga gis ñu gis ñaari nit gis ko mooy xel mi ak xol bi fokk ñu nangu li la sufiyanke bi wax nangu googa nag ca ngaay mën a continuer ci biir péeb yàlla bi de doxal la neex su fekkee ne amula waaye ñaar ñoo xam ne dëgër nañ ci yàlla waxal nañ la nga sukkandiku sa xel mi déngi nga sukkandiku nangu su boobaa it man ngay ànd ak gaañi continuer sa maqaama ba yàlla de xëy de dëgëral la kon loolu mooy xilaal bi lim feeñee ci xarfu jant mooy dañ la bëgg a xamal ne la leer googu balaa feeñ nga soxal bindeef yi yëpp feeg yaa ngi wacc benn mbindeef ci sa xol bi rek nañ bëgg nga xàggee ko doo ko xàggee waaye soo faree ñëpp nag suux nañ loolu mooy xarfu gi nga xam ne jant bi dugg na ca nga mën a gis nga mën a am la ngay am kon sawmu gi mooy Mariama waxi Mariama moo ñu ko jàng inni nasartu lirahmaani sawman man tey dama nisar bax wax du ma li ko firi mooy falan ukkali ma yow ma intiyen lirahmaani mënoon na wax lillaahi ndax lillaahi mooy kalifa ak rahmaanu allahu mooy kalifa ak rahmaanu kon mënoon na wax ne fala inni nasartu lillaahi sawman waaye boo gisee mu ne rahmaani mooy yàlla mi nga xam ne mbindeef yëpp moom yërmandem ji baas na leen foofu dégg nga looloo tax maqaam bu la jël ne falan ukkale ma yow ma intiyan du ma wax ak kojug nit ki wàcc ci nite de xaste de ŋàññe man du ma tontu ante moom ki wàcc ci xam nga mbir fa indi loo xam ne tey ñi maanuwut foog ñu xas ko ñi maanuwut foog ñu tuumaal ko mu ne leen man du ma wax ak koo xam ne wàcc na ci niteem gi de xas jullit ni moom de ko ŋàññe de ko tuumaal mu ko du ma wax ak moom kon loolu mooy koor soo xàggee ci yàlla doo tontu ñi lay xas ci maqaama bi doo tontu ñi lay xas ci xaal bi da ngay def damaj kon yaa ngi koor kon loolu moo de koor gi lim ne nag sër ramadan la si unzila fihi alquranu ci lañ wàcc alquran weer woowu ci lañ wàcc mboolem téere yàlla yi téere ibrahima yi tawreet linjiil saboor furqaan ñëpp ci lañ ko wàcc loolu nag dañ lay xamal ci suuf yank gi ne la yow soo jëlee saw mu yowit bàyyi xeeb nit bàyyi naw sa bopp defatu la ko bàyyi xañaan bàyyi fen jikko yooyu ba sa xol bi àgg ci ramadana su boobaa daf lay lakkal mboolem kéeri li la yiiroon parce que kës fu faam lu la iit loo foog rek xam nga yàlla aar bi ba mu ci àggagut mi ngi ko doon romb waaye xamutoon ko fa am nag lu ko foo lu ko iitoon ay foogare rek moo ko iitoon ba sil ko léegi nag su demee ba àgg ci yàlla moom dana xam ne kan ndeke man yàlla maa ko gisutoon waaye maa ngi ko doon romb su boobaa ke loolu mooy ramadana lakkal na lépp lu nekkoon ci sa xol bi ci ay jax-jaxal ku dem ba àgg foofu xamatu la noonu ku la bañ yow doo ko bañ ku la xas yow doo ko xas ku la romb wéy yow doo ko romb wéy ku la du jëriñ nga jëriñ ko su boobaa ramadana di ka lakkal la yooyu waaye ba ramadana ak ci yëgut ku la xañ nga ne pour ma fayda may duma ko jëriñ ku la nayut nga ne may duma ko nayu parce que booba xàggagu la woon ci ramadana yaa ngi ci siyaam waaye xàggagu la foofa boo fa àggee nag foofu nag fi la ñuy wàccee alquran yi maanaa ci yow moo tax mu ne unsila fii alquranu wàcc nañ alquran ci weeru koor woowu kon maqaam boobu maqaam yooyu laa leen bëggoon a waxal tey ñu ngi denc nag bu subaa weeru koor woowu buñ ci sóoboo dafa am luñ ñu aaye dafa am luñ ñu may ba mu yàgg ñu ne bu lii dikkee continuer ca na nga newoon feebar ca la bokk tukki ca la bokk mag mu jeex ay xatam gaare ko ca la bokk jigéen ju gësin ca la bokk jigéen ju am régal ca la bokk jigéen ju hëmb ca la bokk jigéen juy nampal ca la bokk yooyu yëpp boo ci àggee lislaam ne la maa la waxoon ooral waaye bàyyil ñu toppee ko nii nag suba ajjuma incha allah loolu la ñuy misaal loolu la ñuy wax ñu ngi ñaan yàlla barkeel jataay bi képp ku ko dégg mu jëriñ la ku ko déglu ren yàlla nga ko déglu diwen
mbas mii de li ba àdduna ñu ngi ñaan yàlla ci barkeb altine nim ci wàccee waa ji nga xam ne lënt ya xamoon ca diine yoo ñàkk ya yowoor yi xamuñ ko nasaraan yi xamuñ ko moo ko leeral indi xam-xam yoo xam ne ba pencam yàlla ci la tubaab yi de ixtibaas maa ngi ñaan ci barke yonent yàlla Muhammad boobu corona yàlla na ko yàlla yëkkati yóbbu ko ci barke yonent yàlla Muhammad kum laala gut yàlla bu mu ko laal fu mu wàcce gut yàlla bu mu fa wàcce kum laal te deexagu la yàlla bal ca dee maa ngi ñaan gi bu paree nag corona yàlla na jig julliti ci déggoo ci warsak ci am jàmm ba tubaab bi da ne lii comme jullit yi ko taxoon a dikk yàlla na ma yàlla nangul ñaan gi allahumma salli ala Muhammad wa sallim jërë ngeen jëf